bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain amma baad ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di ñaanal suñu sang ba suñu soppee ba suñu yonent ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla sotti waamee xéewal ak jàmm ak mucc ci moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi àndoon ak moom ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw di yeggale tekki ci wolof tontu yi nga xamante ne ni suñu cheikh suñu waajur al allaama cheikh Saalih al Fawzaan tontu na ko lënt-lënti gaa yi nga xamante ne ñoom ñooy daganal lii nga xamante ne ni moom mooy gàmm di feete guddi gi nga xamante ne mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al allaama al Fawzaan daal di wax ne lënt-lënt ñetteel bi ñi nga xamante ne ñi daganal gàmm lënt-lënt ñetteel bi ñu am mooy ne dañuy wax ne ñoom taxawal gi ñu taxawee gàmmu di ko feete defuñu ko lu dul dundal fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Saalih al Fawzaan nee na lënt boobu dañu koy tontu ñu tontu leen daal leen di wax ne day lii di dundal aka tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko fàttaliku nee na loolu yakunu bima sharaahu allahu min dikrihi fi l aadaani wal iqaama wal xutabi walsalawaati wa fi tashahudi walsalaati alayhi wa qiraati sunnatihi wa itibaaci ma jaa bihi Cheikh Saalih al Fawzaan nee na nay dañ leen di tontu ne leen fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day daa war a nekk ci li ko yàlla subhaanahu wa taala yoonale ni ko yàlla subhaanahu wa taala santaane te mooy di ko fàttaliku ci noddu ya ak ca iqaama ya te mooy taxawal julli ga xam ngeen ne noddu na fooy boo tuddee ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah da ngay wax ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggaayam ak yëkkatiku yàlla yëkkati aw turam ndax boo demee ci suuratu ash-Sharh yàlla subhanahu wa taala mi naan wa rafa'naa laka dhikrak yàlla yëkkati gum yëkkati ku turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax ku turu yàlla jàllee rek ñu toftal ca turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba moo tax bu ñu noddee ñuy tudd tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamub yàlla la ndawal yàlla la naka noonu bu ñu liqaamal naka noonu bu ñuy xutba ci moo xam ajjuma la moo xam xutba leneen la moo xam xutba ci ay conférence la heure bu ñu santee yàlla dañ cay toftal turu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak ci julli yi bu ñuy julli dañ ciy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy taaya dañ ciy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy tashahud te mooy taaya naka noonu yàlla subhanahu wa taala yoonal na santaane na ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wasalaatu alayhi yàlla subhanahu wa taala loolu la yoonal kon buñ bëggee fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy fàttaliku ci na ko yàlla yoonale na ko yàlla santaane te mooy di ko tudd ca nodd ya ca liqaamal ya ca julli ya ca xutba ya ca taaya ya waaye di bëri di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di jàng sunnaam ci kutubu sunna yi nga xamante ni dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp ña ngi ko ca dëxëñ te rawatina kutubu sitta muy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ma nga ca naka noonu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la nga xamante ne moom moo rot ca sunnaam ak ca téere yooyu nga xamante ne moo dëxañ sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy saxi Buxaari di saxi Muslim di jaamiu Tirmidi di sunan Abi Daawud di sunani Tirmidi di sunani Nasaa'i di sunani Ibnu Maaja Muwatta Imam Malik téere yu demee noonu nga xamante ne nii da nga ca fekk sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Saalih al Fawzaan mu ne wa haada shay'un mustamir yatakarraru fi l-yawm nee na te yàlla loolu mu yoonal ñu ciy fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nekk loo xamante ne day continuer ak a baamtu ñu koy baamtu loo xamante ne day répété chaque jour ci guddi ak ci bëccëg
kon loolu doy nañu ngir fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam chaque jour ñu ngi koy tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fàttaliku ci julli ci liqaamali ci nodd yi ci xutba yi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam chaque jour guddeeg bëccëg loo xamante day continuer ñu koy baamtu chaque jour kon yaakaar naa ne loolu yàlla yoonal ci fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullit bi ca loolu la ko war a gën a bàyyi xel nee na yonent Cheikh Sall Fawzan nee na laa fi sanati marra nekkul rek dañuy jël ab bis rek ne dañ koy jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fàttaliku ko nee na déedéet kon loolu la ñu tontu ci lëntu ñetteel bi ñi nga xamante ne ñoom daganal li nga xamante ne moom mooy gàmm